ginnaaw bi ma leen nuyoo maa ngi kontaan bu baax ci abonné yi ak like yi da leen gën a liker vidéo yi parce que like yi am na ci solo bu baax a baax. Cette femme là dafa doon jigéen goo xam ne jigéen gu gore la, jigéen gu xam boppam, jigéen goo xam ne royukaay la, jigéen goo xam ne siggil na bépp jigéen boo xam ne nekk nga Sénégal. moo tax képp kuy jigéen war nga koo jàppale bu baax a baax. ñun góor ñi nga xam ne xam nañ jigéen gu am dignité xam valeur am ñoo ngi ci ginnaawam. bu fekkoon dafa dëggal li nga xam ne moom la ñuy tuumaal Ousmane Sonko ngir yàq deram lu nekk mën na koo am ci àddunaam. waaye dañuy déedéet damay sàmm sama dignité, damay sàmm sama ngor. alali àdduna jaraluma may jël nit di ko taqal loo xam ne defu ko. alalu àdduna jaraluma may yàqal nit àddunaam. mais Sénégal lañu xipp xool bu fekkoon kii dafa complot ak Ousmane Sonko est-ce que dina ko jaral mu sacrifier ki nga xam ne mooy doomam. parce que démb xool ko ak état bi mu toll diggante mu ne démb dafay taxaw défendre li nga xam ne mooy dëgg, dafay taxaw yëkkati li nga xam ne mooy dëgg, dafay taxaw ngir wane ne ñii ci ay affaires yi caaxaan kese la ñu nekk, li ñu nekk dara doona ci dëgg. malgré que loolu lépp dafa taxaw fu mu taxaw temm donte ne sax wéetoon na lool ci mbir mi, mais dafa wane fulla ak fit wax lépp li nga xam ne mooy dëgg, lépp lu ci doonut neen mu daal di jël daal di koy sànni. donc ki nga xam ne mooy Ndeye Khady ku jara jàppale la te yéen jigéen ñi kenn waru leen cee jiitu ndax daf leen a wan ni yéen da ngeen a am dignité, da ngeen a am gor te yéen tamit da ngeen a yeyoo sargal. wan na leen ne jigéen alalu wartu fokk ay bëtam. noonu Ndeye Khady vraiment jàmbaar la. dama bëgg ngeen mayal ma ko ay kër ci commentaire yi. ginnaaw loolu like leen vidéo yi di abonné di partagé bu ko defee affaire yi gën a jóg. kontaan naa ci yéen wasalaam.